bu heure bi jegeñee rek nga wax ma aj ko insha allah. lii xew na ci àddinay lislaam. am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi boo xam ne bu ngeen demee def ko de yamal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr. Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal. waaw balaa may wéy dinaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad. ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad. turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab. bu yoon doon ne armée mooy jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj. yenn temps mu ñëw yendu si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër. li ñuy tudd na jigéen yi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi. l'islam andiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru l'islam danaa ko leeral ci kanam. Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali. moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw wocc nañ ba yàq miir bi boori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri. moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité ki lay jegeñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan boo demee ci morgue yi ñii sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yépp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yépp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yépp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori wattaqu yawman turjawna fi ilallah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yëpp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu ndeke jigéen ñi la gën a dal dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yëpp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy ñeent yi moo koy waral nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yele bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga na ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexal bàyyi yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yépp wax na li mu am yépp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewu nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelu borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn
lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de. ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xollil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk. moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah. xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bari kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaye ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah. problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaan. pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmbam yow kenn mucc ci. waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccax loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi ko yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewu nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelul borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de. ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xollil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk. moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah. xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bari kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaye ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah. problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaan. pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmbam yow kenn kooku taxoon na mu lay jël déedéet bés bu muy dee rek foog yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram sa jëkkër jox la junni na jox ko sama jigéen nga jox fa ñaari téeméer li jot nga damm sa sër lii baax na. ñeenteel mooy kan mooy pànk moom mi ngi ci mbedd bi rek dañ maa ndeyale dañ maa magale maa njëkke diw sa jëkkër yëram yëpp mi ngi boppam ci wanag bu mag wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw wala mu bori yàq néeg bi yëpp wala mu wocc yàq néeg bi yëpp kon nañ dellu ci yàlla ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor
sa gor bu teewee nga may ko billet Makka defal ko lépp te doomam yaa ngi teg pool ci boppam. boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet jënd leen ay ndàngam te sa jabar nga ne la dàllam findi fer moo ci nekk. kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Mohamed di xam ay problème mu këram ndax jigéen ñi daan nañu yëngal kër Seydina Mohamed waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li muy yenu doy na ko bu leen ko andil ay problème. kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam jigéen dafa yàgg defar dafa yàgg baaxal li ñuy dugal seen xol occidentaux yi naan bu ñuy donn góor ñaar jigéen benn ne loolu injustice la ne jigéen nañu fippu bu ngeen fippu fi ngeen jëm. jigéen amul ñaar jigéen ñett la am góor benn la am bu ñuy donn alalu àddina jigéen ñett la am góor am benn. kon lu jigéen bëggati sa papa ngi nii toog sa yaaya ngi nii toog am ku la nobaan si dama laa bëgg nga ne ko oto laa bëgg mu jënd oto jox la or laa bëgg mu jënd booyetu or jox la ay moket laa bëgg nga dem jënd machine laa bëgg nga dem jënd déjà yow am nga benn sa baaya ngi ni sa yaaya ngi ni est-ce que ni dina nobaan sa càmmeñ ba koy jox loolu yow ñu nobaan si la defal la mboolem teraangay àddina ngay sëy say bàjjen say yumpaañ dëkkandoo yi ñu feesal la walis tepp am nga ñaare sa baay bu dee nekkal gor nga jël benn yóbbu nga am ñett sa càmmañ bàyyi ko mu jël ñaar tey benn bi muy ndonoom ci waajuram beneen mu denc ko buñ la fasee nga ñëw mu yor la sa jëkkër bu dee nga ñëw mu yor la sa doom bu téye ne ko demal sa nijaay mu yor say doom kon lan ngeen bëggati jigéen ñett la am góor benn. kon occidentaux yi li ñu naan jigéen injustice la ba am na benn réewu arab du ma ko tudd bu diplomatie dama ko tudd ndax bëgguma yëngal dëgg moo neex yàlla déedéet sama soog ñëpp jàmm la ñu am ba ma yëngal du tey mooy ba ma sangoo di tëj Kaolack waaw te daf ma tooñoon rek wala damaa gis tabaski benn bés korité benn bés gàmmu kenn du ko feetu temps boobu da ngay ñaan nu mu tudd permission waaw Kazu Rajab amul feet Tamxarit amul feet moo song waaye keroog oto boobu ñu dul fay oto bu naqadi mooy seen bu ñuul boobu maa ngi ne nongu ci biir tey neex naa netti loo ay démb déedéet ñëwee dugal ma ci gri bi waaye Kaolack bugg a toj alkaati yëpp ne ma génn ci biti wala ñu summi ko yàlla nañ leen fekkee aljan keroog booba Senghor de chef protocole mooy cheikhu léegi mu dem ci Senghor ne ko doomi góor nga téye de ma ko wax nga musiba de kon génne leen ko ñu génnee ma semaine bi ci tegu ma dem ba buntu police Ndorong xam ma ceeree la jokkoo wala déggu ma defaat fa bu gën a métti teeb ñu dugalaat mu ne ko ne boo demee nga ne sa doom bi foog naa xel bi moo wooy di nañ ko yóbbu Kabona wala Fann man ma léegi xaw ma Kabona fan la nekk sax waaw boobu temps yaram bi tàngoon na waaye léegi jàmm rek laa bëgg salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàmm rek laa yéen ummatu Muhammad loolu du tàngoor sama diina laa doon défendre. Noël ñu am une semaine Pentecôte ñu am fukki fan ak juróom bay def 15e national de la jeunesse fête des pères fête des mères Pentecôte Ascension Toussaint ñun amuñ ci dara 95% lii rek moom ma wax la woon Senghor waaye du bañ ko bu leen yëngal mukk na ngeen nekk ay ñu set ñu sell ñuy dox jàmm laa bëgg ci yéen lii xew ci réew mi di ay yëngal bëgguma kenn ci yéen bokk ko na ngeen nekk ay modérateur di seddal di baaxal di fay ay bu leen taal ay abada ay baaxul ay lu mu la jox ay moo koy jëlaat waaw moo koy jëlaat kon dégg nañ solo si wax bi leer na incha allah taala heure bi mu toll tey dama dikk di waxtaan ak samay gars yi mooy kon ndono bi dégg ngeen ko kon li ñu dugal seen bopp ne jigéen benn la am góor ñaar déedéet jigéen ñett la am góor benn la am bañ lay ngoro loolu laaj te ñu jox la bu ko amul yi mu lebi ko ngay sëy mbokk yëpp dajale feesal ay walis nga yóbbu am nga ñaar bés ba sa bàyyi dee nekkal góor nga jël benn sa càmmañ bàyyi ko mu jël benn muy ndonoom beneen nga mu épargne ko bés bu sa sëy naqadee nga ñëw mu jël la bés bu sa sëy
bu sa jëkkër faatoo nga ñëw mu jël la, sa doom bu tëlee yóbbu ko foofu, sa doom bu bëggee jàngi bitim réew ñëwal mu dimbalal ci paas bi. lii moo tax l'islam defoon bi dafa teel a wutal jigéen solution. ñu ne jigéen dafay iddaw, góor du iddaw, góor dafay iddawu kay. góor dana am période yu mu toog l'islam du ko mooy mu denc jigéen foog mu iddaw. yàlla may na la ñeenti jigéen nga fase kenn muy iddaw pareegul, tant que jigéen iddaam jeexul séyam jeexagul. kon l'islam du la may nga denc benn jigéen, kon dafay doon juróom, kon toogal ba jigéen pare idda nga soog a jëlaat, kon góor iddaw na. day jàng nga jël juróom, nga takk benn jigéen mu dem sonna la lool, sa doom bàjjen la sa doomi nijaay la, ñu bañ mbokk ba yàqu, ñu ne bàyyi ko ñu may la rakkam wala bàyyi ko ñu may la magam. tant que idday ke la jeexul mënoo jël kii, ndax boo ko jëlee dafay mel da ngaa boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, kon yaa ngi iddaw ba tey. kon sew yi la ñu bàyyi fële ñëw di diaboliser l'islam. déedéet, góor dana iddaw ci juróom-ñetti bërëb, bind naa ko sama téere bi, da ngeen ko gis incha allah. aywa ñaareel bi mooy ñu ne l'islam dafa xañ jigéen bànneex. jigéen day judd rek ñu ne nañ ko xarfal. l'islam dafa ñëw ngir massacrer bànneexu jigéen, dafa ñëw ngir détruire sëyu jigéen. l'islam daf ko fee fekk. Seydina Ibrahima moo ko njëkk a def alayhi salaam ci góor ñi, waaw ci góor ñi. ci jigéen yi jabari Tubba moo ko njëkk a def. Tubba mooy buur yi nekkoon Yaman. ku falu Kajoor Damel ngay tudd, ku falu Waalo Barak ngay tudd, ku falu Fuuta Almaami, ku falu Ndukumaan Bëlëb, ku falu Égypte Firawn, ku falu ci Romain César, ku falu ci Perse Kisra, ku falu woon Yaman Tubba ngay tudd. moo njëkk a sàng kaaba gi malaan, soxnaam moo ko njëkk a def. lu tax ak lu tax Ibrahima def ko? nit ñi seen yaram du benn. danga gis ko nag ku dijj yax la, nga gis ko kooñoor, nga gis ku dijj bët, nga gis ko sew ci bët, da ngay foog ne dafa xetame. nga gis koo xam ne ay bëñam dafa saaraar, nga gis koo xam ne ay bëñam dafa gangasle ba mu def ñaari rang ci biir rang ci bit. du ngeen koy gis? nga gis doom juddu mu am ñaari rang ci bëñ, am ko juddu far du am bëñ yu baax sax. awra tamit noonu la mel. jamono Seydina Ibrahim seen mbindeen dañoo doon ay ponkal, seen awra même bu ñuy dox bu ngelaw bi di ëf seen malaan seen kaw muy joosu day mel ni ñu ngi ànd seen soxna. buñ ko ambulee dañ koy wuti ci mbedd bi. yàlla daal di yónnee malayka ci Seydina Ibrahim ne ko maa ngi jéggal ne wàññil ci sa nangam. kon yaram bi nekk ci biir bu yàggee joosu daf koy miin, bu joosootee du ko def dara. kon dootoo demati jigéen bu lu sa jigéen. Seydina Ibrahima moo ko njëkk a defal boppam. Tubba dañoo nekkoon ci ay xare, Himyar, Maïn, Tusum. seen capital moo doon Sarwaax. après ñu toxal ko yóbbu ko Maarab, fa la buur bu jigéen bi nekkoon di Bilqiis. Tubba soxnaam dafa nemmeeku xale yi njaaloo bëri ci ñoom. ndeke ñenn ñi nga xam ne maa ngi jéggalu li ñuy wàññi ci ñoom seen mbindiin dafa jéggi dayoo, du yem fa ko yàlla yemale. ni muy laalee seen malaan dañuy dem ba yëg seen bopp, même buñ gisul seen borom kër du ñu mën a muñ, dañ koy wuti. te njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo, li gën a bon di gën a yées. ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi, bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox Rislin, bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara, bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara si lakk seen kanam, moo leen gën a ñu naan ndox moomu. dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Maalik, ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki. te kooku mooy bawoo ci awra yi njaalokat yi góor yi ak njaalokat yi jigéen yi. waa kon ki koy def fu mu jëm? bu ma magee bàyyi ko, góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw. you see, you understand, all right. góom dana wér bàyyi lëgët bu bon a bon. waaw moom jabaru Tubba moo ko njëkk a def. l'islam fa la ko fekk bés ay téeméeri at lii jëkk na juddu yonent yàlla Isaa ci 2 junni at
ba yegg ci ñetti junni at lii dafa yàgg. yonent yàlla Ibrahim fii la ko fekk maanaam fii la ko bàyyi loolu laa bëgg a wax ndax ci góor ñi sunna moo ko bind Ibrahima moo ko njëkk a def jabaru Tubba moo ko njëkk a def ci jigéen ba yonent yàlla Muhammad ñëw ne ba yàlla yónni ko délégation yi di ñëw di jébbalu si na ñun de am nañu ay jikko ñu nettali la boo ci rafetlu ñu wéyal ko boo ci rafetul ñu bàyyi ko mu ne innama bu istu li utammim makarimul axlaaq am ngeen ay baax la ca baax dama ñëw ngeen mottali ko la ca baaxul bàyyi leen ko ñuy tudd ñun dañuy def nangam ñun duñu naan sàngara baaxul ñun duñu def riba baaxul ñun dañuy sàcc baaxul di wax benn ñun suñu doom yi jigéen seen awra dañ koy wàññi mu ne ko lan mu andi musiba boobu mu ne dafa am ñoo xam ne seen mbindiin dafay dugg ci biir waa nga jéggal te yàlla tax ñii seen mbindiin nii lay mel bu ñuy dox li ñuy yëg day dem bu ñu amul borom ko dañ koy wuti ñu bañ askan yi jaxasoo xeet yi waaso yi gii di tilim ñuy def loolu wàññi seen nangam waaye duñ ko généraliser de ci ñenn lañ koy def ñi ko mel ci ñooñ lañ koy def ñi ko melloo ñu bàyyi leen yonent ne kon màkkuruma lu tedd la kon waxul faratal waxul sunna l'islam du ko fekk kon buñ nee bay jabale si l'islam moo def loolu lu ci yoonu l'islam ku ko def baax na ku ko deful baax na jarul na ñuy bëgg ak maquiller l'islam maquillage bu baax kan moo ko andi Afrique amuloon Afrique nit ku ñuul xamu ko woon ki ko andi mooy Kanka Moussa ñu ko dee Mansa Moussa ba mu aji jee Makka ci ay 1324 mu ñib si 1325 bu ma xel naxul mooy ki njëkk a nekk buuri jullit ci Afrique moo andi groupe africain daawul yóbbu guro ci takk waaye moo andi guro ci takk danaa wax li tax ba mu demee Makka ba muy aji Makka ay téeméeri gëléem la sëf ay or lu nekk ba ñaari junni at yi gisuñu ko am alal ni Kanka Moussa amul déedéet moo tax war nañ ko jàng économiste yi xam nan la dajalee ay milliards yooyu moom Kanka Moussa moom moo samp jumaa bi njëkk ci Afrique moo Djingarra Béré moo nekk Tombouctou ba mu demee mu gis arab yi di def lii mu ne moom tamit Mandé jigéen bu jaaloo bu faatoo duñ ko rob ci sëggu julli di ci sëggu kilifa yi dañ koy dugal ci paxu garab tay ko ngir njaalo ni mu bone wala ñu dugal bu fekkee dafa am doomu njaalo bu dee dañ koy dugal ci grotte wala caverne yi paxu doj yi ñu tax ko foofu mu ne kon lii tax loolu du leen dal moom daf koy yóbbaale lii moo ko andi ci empire bu Mandé mu gis waa Màkka bu ñuy tabax bu ñuy takk tàndarma la ñuy andi ba mu ñibsee mu dugg ci àll bi gis tool waaye tool dafa tooy mu bàyyi ko tool mënta dem jàkk dafa yàq basag yi mu gis màdd dafa ratax mu bàyyi ko mu gis taba mu gis dafa ratax mu bàyyi ko mu gis guro fu ñu tuddee war a dugg ci Côte d'Ivoire mu andi ko ñu ne ko lii nag mu ne waa Màkka tàndarma la ñuy def tàndarma du garabu fii ma jël lii ngir mu wutu tàndarma mu ne pasin bu rëy moo ci nekk guro boo ko yéey njëlbéen bi dafay wex boo ko muñee ngay won na tuflit ba fa muy jeexee dafay neex kon sëy bokk leen fi ngeen yaroo ngeen muñalante muy won na sa wex ngay won na wexam fii ak ñetti at ñeenti at nga jël jikko mu jël sa jikko kon de ko guro lii la moo tax ñu ko yóbbu ci takk guro boo ko fellul doo ko mën a yëy kon ndeke jëkkër ak jabar bu ñu felluwul naa fekk du fa dugg ana unku bi dugg na ci miir bi parce que dafa fett miir bu fettul unku du fa dugg kon jëkkër ak jabar bu naa fekk dugg rek dañoo daal di ŋaayoloo waaye bu ñu ŋaayool naa fekk du mës a dugg te sëy bu tas baaxul balaa la yonente fi mu tëdd ci Medina da nee nañ dafay biiñ bu déggee ñaari jullit ànd nañ bàyyi nañ tañ lii tax Seydina Muhammad biiñ jaadul nit di ko def li koy reeloo li koy muuñoo la ñu war a def ba tey guro da ngay fekk ci pañe guro gu weex guro gu tikk gu xàll bu xonq kon bu ñu defalantee noonu nga xajal sama wàll ma xajal sa wàll kii dafa xonq yow ñuul ki nga xajal ko kii dafa ñuul yow ko xonq nga xajal ko foyer bi dafay neex
kon musiba du fa am lii moo andi góor ñu naan bidaa la de benn bidaa yonent bi jëndoon na pantalon solu ko kon pantalon yi bu ñëw nañ ko summi tey fëgg jaay lay doon walla yonent bi jàkkam bi amuloon ay sooro amuloon mihrab rajo bi jumaa yonent am na ko tey amu ko kon yi baax nañ ko jël waaye yi baaxul nañ ko bàyyi waaye lu ñu laala ñu ne bidaa la loolu daf ñuy delloo gannaaw lii moo gaañu lislaam yal na yàlla sàmm ñu yaa rabbi waaw kon mi ngi noonu xarfal bi ñuy wax lislaam dafay gaañ jigéen dafay méttatal jigéen fii la ko fekk ku ko def nga ko ku ko deful bàyyi sa yoon la du tee nit doon dara méttatal jigéen moo lislaam moo ko tere man dem naa benn dëkk ci Éthiopie digganteem ak waa Soudan benn xeet bu fa ne ñu leen di Somar ñoom jigéen balaa muy sëy dañuy jël wen dagg tuñam dugal ci lu tollu biteel bi boo leen gisee da ngay foog ne benn xaj buy ñëw la te ba tey bàyyiwuñ mun ngaa jël kurpeñ bi dugal ko ci tuñu jigéen dañ koy yeew ñoddi ko ba mel ni benn lam ñu dugal ci ban bu ñu defar comme kubéeru nangam métit bi est-ce que l'islam accepté na ko déedéet kon yéen jigéen ñi na ngeen ànd ak xel bu njëkk li doon xew dafa xewatul dañ doon ñëw doon ay tubaab ñu xàmmee leen tey dañoo ngemb ay nit ku ñuul ñi ñun yebal ñu pour ñu yàq suñu diina fépp fu l'islam jaar mooy fi baax civilisation bi mu àndi mooy meilleure civilisation ci monde kon góor ñi yéen laa di waxal da nga dem ba nekk ci biir sëy yow nga ñuul sa jabar ñuul nga geestu gis mu jural la doom bu xonq cooy nga ne dafa njaal déedéet njaal la wut am na ku ñëw ci Seydina Muhammad wax ko mu ne ko demal seeti say géléem amul bu ñuul mu ne ko waaw mu ne ko demal seet géléem yi ko jur nga seet seeni maam ba mu seetee géléem bi mu fekk ñetteeli maamam ndeke dafa ñuuloon man sama soxna mi ngi nii tubaab la dafa xonq yal na yàlla guddal fanam yàlla rafetal mu jëm yaa rabbi lu ma jur yàlla na tekke ñaari dooma ñu ngi nii toog dañoo ñuul kuku comme man ëllëg ku jigéen ki sëy mu am jëkkër bu ñuul ana xonqaay yaayam mi ngi ci saatu si dënn gi mooy li mel ni plastique bu ñu rendee xar dañ koy dagg sànni bu ñu rendee nag dañ koy dagg sànni dafa mel ni plastique kenn du ko yëy ñaari nit bu ñu àndee dafa mel ni nga jënd vinaigre ak diwlin nga def ko ci benn kaas bi gën a oyof mooy nekk ci kaw bu ngeen dencantee dangaa xonq moom mu ñuul doom bi judd ñuul jël melokaanu yaayam yàlla mi ngi ko denc ci saatu si dënn si fal yanzurul insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib ndoxi góor fi muy génnee yàlla ne na li waroon a doon luy siiw ma andi ko ci ndigg doom bi judd mel noonu li nawata siiwagum yàlla ne ma denc ko ci saatu si dënn ba ëllëg ba ma amee fu ma ko génne ko yaayam dafa ñuuloon papaam xonq mu ñëw xonq ni yaayam ni papaam ëllëg mu dem takk jabar bu xonq moom dafa xonq jabar ju xonq ñu doom bu ñuul ndeke maamam bu jigéen ba ñuuloon te yàlla dencoon couleur ba ci saatu si dënn si mooy soog a feeñ kon nañu ànd suñuy xel ñoo xaw njaare nga ne dafa njaal déedéet bu leen teel a accuser doomu aadama ndàmba bi yàlla la li mu ci def moom rek moo ko xam nañu muñalante nañu jéggalante nañu baaxoo liñ doon tudd ci ay jigéen yëpp yàlla may nañ ko fi ci réew mi ñëwal ci maam Kumba Ndooy li ngeen def ci seen lettre bi seen téere bi maam Kumba Ndooy li Limaamu Laay am dafa gont yaayam moo xëyoon dafa dencoon toujours moom moo doon jox maam Limaamu xaru tabaski ci géttam bàyyi maam Limaamu maa ngi jéggal toujours moo doon joxe xaru tabaski mu yafal benn xar ba mu jekk xar bi dem ànd ak moromi xaram yi ba ñu wottee ci ñax bi bay naan ci déeg bi ndeka jësit mi ngi foofu jësit bi ñu daan ne tataf bi maam Kumba Ndooy doon dencal borom këram rek kuus ak moom jëm ci biir di ko dugal di ko génne pour xër ko naq ko mu dee xale yu ko ne suñu maam day xar bi mu doon dencal suñu maam bu góor ngir tabaskeem jësit bi jël na ko nenañ maam Kumba Ndooy fa la sànne mboole malaan yu oyof yu diisam sànni di ko ca biir ñu ne ko soxna si bul dem
mu ne ko bii ma joxoñ kilifa gi ne ko bii sa mooy saxaru tabaski man maay dee nga ñëw bu kuy gi waaye kuy bu du dee mu man ma dem nettali lii maam Kumba Ndoy moo ko def muy jëflanteeg jësir bi di jëflanteeg moom bet dindi ku ci gémmiñam kooku bu juree Limaamu Laay wallahi jaadu na mu jur kii moo defoon lii ngir doomam am tey ji nee na waaye nekk borom kër ga mi ngi ca kër ga xam na baatin mu ne ko soxna Kumba mu ne ko waaw mu ne ko li ma doon jaay jaar na ki jamono doon wut xamuñ fan lay feeñe ji feeñ na ci kaver mooy ajibu daa iyallah kon jigéen moo xëyaloon doomam mu gont ñu dem ca gaaya am ku jóge Fuuta ne dafay jàng téere bu ñu dee ihmira ñu ko dee maam Ousmane mu ñëw di jàng foofu bu demee ca teen ba mooy duyal jigéen yépp maam Faatumata Wàdd Wele gis ko muy ku baax mu dem ci kër gi ci nawet ñu mu daal di béy witteen defar ay sër yu rafet ba mu déggee Cheikh Omar Fuuti jóge na penku ñëw mu daal di ko jox càmmiñam ne dama jox ko ne ma ñaanal ma am góor yàlla jigéen nii la doon def ñaanal ma am góor yàlla waaye tey fu muy liggéey ban banque la mooy lan foofu yéeme na waaw mu ne ko sër bi boo demee nga joxal ma ko Cheikh Omar Fuuti na ma ñaanal ma am góor yàlla ba Alpha Mayoro yegsee rek Cheikh Omar Fuuti lal benn bi taraxlaayoo benn bi tàmbale wasifa moo seetal li yàlla may Alaaji Maalik ci xolu Afrique occidentale française seen capitale fa la def zawiya muy Saint-Louis ñëw ba capitale bu Sénégal mu samp zawiya digg dëkk bi lan moo ko may maam Ousmane dafay romb benn fas ba du naan ndoxi ndaal mu tukki ñëw guddi mu ne ko soxna si fas bi sonn na de te moom du naan ndoxi ndaal nu ñuy def mu ne dunaa ko wëggi mu ne ko teen bi ca àll ba mu ne ko fa laa jëm de xaaju guddi maam Faatumata Wàdd Wele mu téye fas bi dem njëkk ko may ndox mu naan mu suqi ko sang ko ci xaaju guddi gi de daa di feesal paanam ne pour mu yenu ko yóbbaale ko baag bu mujj ba njàppaan téye ko njàppaan ñun waa kaw gi ñoo koy xam njàppaan téye ko mun a koo génne ci xaaju guddi gi mu wàcc ci biir teen ngir génne baag bi ba muy génn mu dajeek maam Ousmane ci pind bi mu ne ko mën nga seet si mu ne déedéet ñu bokk dégg benn baat mu ne li naroon a yëngal jamono ci yàlla ñu doon seet ban jigéen lañ ko jox nañ la ko tey mooy Alhaji Malick Sy kon jigéen moo xëyoon ca gaaya yàlla may ko Malick Sy moo tax réew mi yëpp da nga dégg xalifa waaye xalifa général Tidiane foofu rek la ki ko liggéeyoon mooy maam Faatumata Wàdd Wele ñu jóge foofu ñu dem Poroxaan maam Momar Anta Sali dëkk kaw gi bunt kër néeg bu nekk ñaari bunt la am bunt ndeyjoor bunt càmmoñ nitu yàlla yi dañ lay nattu yi métti ngir bëgg laa jëriñ kuñ bëgg a tooy la foog ñu xuus lool mu ne soxna Mariama tegal ma ndox dama bëgg a sangu nit kese moo koy def mooy dama bëgg a laal ndox soxna si jël faxa def ci ndox dem teg ko ci wanag bi sukk ci wetam ndeke nawet la ngelaw bi riddi ci kawam mu dotti taw ci kawam lëndëm bi ci kawam ba njël maam Momar Anta Sali génn Sali Mbàkke génn ne lii lan la njuuma wala lan mu ne ko man Mariama Bousso la mu ne loo fi wut mu ne ko yaa ma joxoon ndigal ne naa la dajal ndox da ngay serlu mu ne ko lu la teede mu ne ko seen ndigal laay xaar mu ne ko ndigal yàlla na doon sosoo ci njaboot ba tey murit bu joxee ndigal bu weer bi feeñu danañ woor ba déwén kenn du dagg